jërë ngeen jëf mbokk yi ñu taamoo bàyyi xel ci seen web tv alazhartouba.com fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen dalaat ak jàmm ci seen beneen numéro seen émission taaru jigéen tey ji nag xam ngeen ni li ñu tax a ñëw fii ci marché Ocass moom moo di feetu korité bi nga xam ne ni moom la ñu jublu si suñu diggante ak moom ay fan yu néew rek moom moo ci des jamono ji nag marché bi mi ngi commencé di bëri ay nit kenn ku nekk yaa ngi ñëw ngir rek xool noo mën a amee loo xam ne sa njaboot dinañ ci bég ndax xam ngeen ni feet buñ ko waxee d'abord xale yi la ñuy njëkk a xalaat mag ñi tamit doog a ñëw te tamit feet dafa nekk lu am solo rawatina feet bu mel ne feetu korité ñu dugg ci li nga xam moom moo di koor gi woor lu mat fanweeri fan ba pare nag jullit yëpp daal di fas yéene def li nga xam ne moo di feetu korité bi ci réew bu Sénégal moo tax nag jamono yi tailleur yi xat nañ torop tissu yi tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jëli tissu yi ci biir réew mi dem nañ jëli ji ko fi ñu ko war a jëlee andi ko fas yéene ko nag gaaral ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëndkat yi tailleur yi di ñaw ak yeneen yi nga xam ne accessoire la yoo xam dafa war a ànd ak sañse yi te xam ngeen ni Touba bu ñu ko waxee dëkk la bu nga xam ne li nekk si ginnaawam ci yeneen dëkk dafa bëri ba tax nañu ay région yu bëri ba dañuy bàyyeekoo seen ay dëkk ñëw ci marché Ocass bu mag bii rek ngir ñëw def fi seen ay achat seen li nga xam ne lañ bëgg a jënd ci korité bi ba tax tey reportage bi ñu leen fas yéene proposé jëm ci wàllum korité 2014 kon duñ def lu rek ànd ak yéen dugg ci biir marché bi xool li nga xam ne moom moo fi xew bees tailleur yeeg jaaykat yeeg jëndkat yi ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ci korité 2014 Ndeye Diakhoumpa laa tudd. Ndeye nga ñëw ci marché bi korité bi jublu si ñu gis la nga jëndal sa xale yi ay kol ak ay yu demee noonu naka jënd beeg yooyu ndax mbaa cherul. ñëpp fii de xaw naa cher waaye nag yàlla def na ci sutura waaw. tool yi moom moo tax nga choisir jëndal sa xale yi ay kol ak yooyu mees moo gën a cher wala. waaw mees mi dama koy xaw a bañ ci xale yi ndax xale moom muur moo gën a yiw ci moom daal loolu moo tax. mën na léegi ay korité ak yooyu presque xale yi daal ñooy sonal parents yeeg yooyu mais mag yi sonatuñu. déedéet mag ñi moom amuñu ci solo lool daanaka moom dañuy simple rek xale yi moom xam nga ñooy bari problème waaye mag ñi moom amuñu ci solo waaw. naka nga gisee événement léegi ak bu njëkk ba léegi ni mu xawee oyof tuuti. nit yi jël ko mu oyof daal. léegi jamono metti rek waaye nag sant yàlla rek ndax moom loo ci soxla lu ne rek yàlla faj. yow da ngaa choisir jëndal sa xale yi prêt à porter wala ñawal xottil leen ñawal leen. waaw maa ngi leen di ñawal nag cuub waaw ñun dañuy cuub moo tax maa ngi leen di ñawal cuub léegi nag jëndal leen ibaadu ñu def seen bopp rek xam nga xale yi ñoom. yow nag ban yére nga jël. man xartum rek man sama koy simple. wala dëkk bee neexul. dëkk bee neexul moom dëkk bi moom sant rek waaye moom doy na waar. kol yim la jaay nii ñaata la ko jaay. kol yi de 1000 francs lay wax maa ngi koy fay 700 mu ne ma baaxul waaw. lan ngay wax ci korité ren bi 2014. 2014 sant rek neex na wax dëgg yàlla ndax yàlla defal nañu wér ñu woor ko ci jàmm fas yéene koo kori ci jàmm. aw Cheikh yow ibaadu nga. waaw. ngay muuru. waaw. korité bi lan la sa yaay jëndal. man yére ak daal. Daaru Fall. Daaru lan ngay jaay nii yow. man ay kol la xale lay jaay ak ay kolu mag ay kolu ibaadu ay kolu pour sa sanri rek ñu mën a muuroo daal. kol yi ban moo si gën a cher. non kol yi bi ci gën a cher mooy comme asli bu ndaw bi moom cher na. ñaata lay jar. boobu ñu ngi koy jaay ay 3000 des fois jaay ko 2500 gën ngaa yomb daal 2250 waaw. lan moo dugal si jaay kol da ngaa gis ne muuru dafa nekk tendance la léegi yeeg yooyu moo tax nga jaay ko. waaw parce que li ma dugal mooy comme instant bi jamono ji ni mu tëddee des fois nit ñi xam nga ay toujours ngay bëgg a jënd mees dafa seer léegi nag ki nga xam ne jigéen ñi nga xam ne kol yi moom tout le temps dañuy mën di ñëw jënd kol bu ñu demee jaayaat des fois ñu koy def ay natt ci koñ bi des fois te xam ne tamit dëkk bi tamit dëkk yërmande la te aussi nit ñi tamit dañu ciy bëgg ay kol moo tax ñu choisir loolu tamit ñun tamit di dem Dakar di jënd ci chinois yi di indi fa di jaay des fois comme ce genre yi classe jigéen yi bu ñu ñëwee def ko ay natt seen koñ bu ñëwee ñun ñu leen koy jaay. ak korité bi est-ce que mi ngi dox bu baax a baax. waaw korité bi dañ ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant alhamdulilah. kon méttiwaayu dëkk beeg yooyu eggugul si jënd beeg yooyu. dëkk bi moom maanaam sant lañ mën a def parce que bu ñu dee xëyee rek am ak wér mën a ñëw xëy si suñu taabal rek dañoo war a sant waruñoo mën a xool am méttiwaay parce que am na ñoo xamante ni bëgg nañ loolu te amuñu ko. yow yàgg ngaa jaay. waaw man yàgg naa. par rapport ak yeneen korité yi est-ce que korité bi gënul xaw a kii tuuti. waaw par rapport ak korité bi nag korité bi moom wax dëgg yàlla moom yi passé moom moo gën a neex daal moo gën a neexul. lan nga yaakaar ni moo ko waral. xam naa tamit nag dëkk bi ni mu tamee nii ak instant bii nii tamit korité bu daan ñëw daan fekk nit ñi bay ba am yaakaar mais instant bi xam nga yaa si tawagul
tamit loolu da ciy joué lu bari kenn ku ne di nga war a mën a yàgg mais instant bi xam nga bu fekkee waa àll ba moom lu dundee lañ gën a tal est-ce que lu ñuy nekk ñu jënd ay affaire quand même marchandise bi nga jëndee woon Dakar pour Korité bi xaaj bi jeex na. waaw wax dëgg yàlla moom macha allah. da ngay kii rek neex na si yow. non waaw sant naa bu baax parce que maa ngi bëgg a demaat Dakar bëccëg gi nii incha allah. ba fii ak Korité. tey. waaw maa ngi leen di fay na ngeen def. naka njaay mi. njaay mi sant yàlla bu baax. naka nga dundee njaay mi Korité gi ak yow yëre xale yi ngay jaay nii nga xam ne souvent mooy gën a jar. waaw man yëre xale laa jaay waaye yëre xale nag moom ren moom daanaka moom sant rek waaye moom daana fi daa wax dëgg yàlla ndax nit ñi moom jigéen ñoom bëgg nañ parents yi bëgg nañ waaye nag xam nga affaire bi ni mu demee la réew mi xam nga dafa makki waaw bëgg nañu jënd loolu wax dëgg yàlla moom ndax da nga du yow yi ngay jaay moo cher nii dàll yeeg kii. man yi may jaay moom seerul moom ndax man fi na daanaka li ñuy jaay moom xam nga jaboot ak morom ya jeen la da ngay leen ne boo doon jënd rek ci nga koy seet looy am lu mu tuuti rek da nga koy jaay daw jënd waa dikk jaay keneen waaye wax dëgg yàlla ensemble bi gën a cher ci sa table bi ñaata lay jar. bi fi gën a seer ay 3500 ay 4000 est-ce que yooyu ñu ngi koy jënd. waaw ñu ngi ko jënd ndànk rek waaw. yéen ci kaw tali bi ngeen di lal nii ak naaj beeg yooyu nu mu méttee. nag waaye bëgg a liggéey rek métti na wax dëgg yàlla ndax fi ne ku ci wàcc ba ñibbi sa kër moom dara doo ko man da ngay tëdd rek moom waaye nag nga xam nag lii ay temps rek la ay fan yu néew la mu jeex tàkk. fii est-ce que policiers yi dañ leen bàyyi ngeen di jaay ci kaw tali beeg yooyu. kaw tali moom dañ ñuy dàq moom mu koy ñu ngi ñuy dàq luñ mën waaye nag ñuy mbasante rek léegi la ñuy jàpp la buñ la jàppee jàpp sa bagage nga fay 3000 léeg-léeg nga fay 6000 waaye nag na ngay kii rek mbasante rek. naka nga dundee kon daal Korité bi mën nañ ne bokk na ci gën a xaw a doy waar daal. te xaw naa dëgër waaye sant rek ndax comme fekkee nañ ba di ko nettali moom sant rek waaw ndax xam nga lu waaye fekkee bu ne moom sant nga yàlla bu baax a baax. man Maxtaar laa tudd. ay jaaro ngay jaay. waaw d'accord moom laay jaay. ay piercing yi est-ce que mi ngi dox. piercing dara doxul si ren kay dara doxul sëñ bi soxna si dara doxul. lan moo tax nga toog fii di jaay comme doxul. ñàkk pexe moo fi tax a toog di jaay rek lu ma yóbbu si kër gi rek njaboot ko rek. yow bu doxee par exemple mooy lan mooy yëpp day jeex wala li nga am si xaalis day bëri. waaw xaalis bi day bëri nga jaay di jëndaat rek ba bis ba nga jaay faj say soxla. jour bi tamit da ngeen di jaay. waaw. mais yow bi nga jëndee bagage yi ba léegi ñaata jour mu def nekk ci yow te jaragul. man kay boo déggee dëgg soxna si heure bi daan fekk ma am bagage 100000 wala 150000 waaye ren ji amagu sama bagage 50000 sax amagu ma ko 50000 amagu ma ko. est-ce que yow li ngay jaay moo cher. non dafa yomb jaaro 300 800 gën ngaa seer 1000 francs boo amee am jaaro waaw kon kay xam nga ne seerul da ko bee makki rek waaw. ak kaw tali bi ngeen di toog tamit ñu leen di dàq ak yow est-ce que loolu du xaw a wàññi seen clientèle. loolu nag moo yàq sunum njaay nag loolu moo gannaaw nag moom ci fii Touba la xam nga lu ñu wax ñu ne sëñ bi nee na ndigal la bàyyi tali bi ñu bàyyi tali bi mi ngi ne rek jaay ñu def. mais tamit kaw tali bi oto yi duñ ñëwee duñ mën a jàll nit ci tamit duñ mën a jaar dem fi ñu bëgg a dem loolu nga yaakaar ne normal la. waaw loolu xëy na ci yeneen dëkk yi normal mais fu mel ne Touba gi moom loolu mënu fee ñàkk parce que fii dëkku yërmande la ñëpp a daw ñëw fii. baleri ni lu muy jar. barale ni ñu ngi koy jaayee 2500 ak 3000. seerul nga yaakaar. loolu seerul de xew. wala Korité bi moom moo tax ngeen koy jaayee loolu. déedéet loolu rek lañ ko daan jaayee loolu mooy prix yi nga xam ne moom lañ ko daan jaayee xam nga dafa am yoo xam ni qualité lay doon am yoo xam ni du doon qualité bu dee yi nga xam ne nag du doon qualité yooyu mën nañ koy jaayee 2000 ay 1500 wala 1250 waaye bu dee yi nga xam ne qualité yi lay doon yooyu 2500. baleri ni li mu xew léegi ak tamit lim li ko xale yi di gën a utiliser moo tax ngeen xaw ko seeral ni non loolu taxul sax ñu koy seeral xam nga fii Touba la dëkkub xéwal la. dëkkub xéwal loolu la ngeen di wax mais affaire dafa cher. déedéet soxna si loolu seerul sax. daal leen ko war def ay 1500 1000 francs ñëpp mën a jënd. waaw loolu dëgg la loolu ngeen wax xalaat bu rafet la waaye xam nga fu ñu koy jëlee ca kaw foofa lay seere xam nga bu ñëwee fii duñ ko mën di jaayee loo xam ni lu yomb lay doon dëkkub xéwal la waaye nag dinañ ci dawal yërmande ba nga xam ni soxna yi kenn ku ne li nga ci war a am di nga ko ci am. compensé yi si kaw nag ñaata lay jar. compensé yi nii bu dee xeet yi ñu ngi koy jaayee 3500 4000 waaw. yeneen yi si des nag yu xale yi. yu xale yi ñu ngi koy jaayee 2000 am na yoo xam ni 2500 lay jar bu dee yii 2500. naka nga gisee Korité bi ndax neex na njaay mi ñu ngi dox ni client yaa ngi jënd. waaw ko client yi moom ñu ngi ñëw waaye na mu war a doxee bu baax doxeegu ko ñu ngi sant yàlla nag bu baax di ñaan nag sun borom def xéewal bu baax. est-ce que commerçant dina wax ne dox na man loolu mosuma ko dégg. commerçant ak i commerçant ndax commerçant moom bu doxee dina wax dox na bu doxul nag moom du wax dox na. mais
instant yi daal semaine bi ñu mën nañ ne ay 4 jours 5 jours moo des ci korité bi mais li ngeen waroon jaayoo leen ko. waaw loolu moom jaayaguñ ko waaye ñi ngi xaar client yi daal ñu ñëw ca di leen wax ñu ñëw buñ ñëwee ñu defal leen xéwal. mais daal ci dernier réglage lay nekk mën nga ñaaw lu def yëpp ba pare peut-être fii ak kay quelques jours mu gën a jàpp. waaw am na ñoo xam ne moom dañoo taamu buñ ñëwee ba noppi la ñu doog di ñëw xool tiise bi nga xam ne moo ànd ak seen daal seen yére pour bu ko defee ñu doog koo jënd am ñoo xam ne nag mën nañoo jënd tiise ñëw xool ne bula mooy nekk sama yére jënd bula bi am ñoo xam ne mën nañoo ñëw ne rouge mooy nekk sama yére ñu jënd ñooy soit couleur. ban heure ngeen di wàcc fii. ñun moom à partir de 6 heures 7 heures waaw. guddi gi doo leen jaay. bu demee ba des ay 3 jours 2 jours mën nañ fii ne ba ay 8 heures 9 heures ay 11 heures jëm minuit bu demee ba nga xam nag nee nañ suba la moom boobu moom dinañ fanaan ba bët set ak client yi di leen defal xéwal. waaw maa ngi lay fay soxna si. noo def. maa ngi fi rek. naka xaalis bi. xaalis bi de ngi ñëw ndànk-ndànk rek. am nga xaalis parce que daal lii ngay waxaal déjà dafa cher. waaw cher na moom waaye rafet na. waaw rafet na trop. ñaat lañ la koy jaayee. daal bii ñu ma koy jaayee 6000. waaw 6000 de la ma wax. lan moo tax nga taamu ay compensé ak affaire yooyu ndax jëndoo ay nu-pieds. yëpp rek damay xool rek. daal bi moo gën sañse. waaw daal bi moom sañse na moom. sañse na rafet na. te ki koy jaay it neex na deret. souvent damay dégg ñu ay korité ak yooyu xale yi léegi ñooy priorité mais yow lan moo tax nga kii da ngaa jëndal sa xale yi ba pare. waaw damaa jëndal xale yi ba pare bëgg a xool nag boole ci sama bopp. ndànk rek. mooy defaree ba mu baax rek. waaw defar ba mu baax rek. waaw ban yére nga jënd. pensab laa jënd. waaw pensab laa jënd. bu kooku rek sama tinig rek grand bu kepp rek. ñu cëppeelu noonu rek. cëppeelu noonu rek ma mepp ko ndànk. waaw ba wax sa korité mu def. waaw xaw a defar bopp bi tuuti rek. waaw def ko siñu oo bu yem. yow lan nga korité de. simple rek. da ngay wujjee. waaw damay wujje moom ñaareel laa. mbaa aawa bi du dafa bàyyi. ma ni boo defee noonu aawa bi nar a def. dañuy defante rek. waaw ndànk rek ndax moom mooy sama mag. waaw mooy sama mag moo ma jiital. moo ma jox ni ma demal marché. naka nga dundee korité bi kon yow dafa mel ne neex na ci yow. waaw neex na moom trop ndax. sëñ bi jox na la xaalis bu doy pochette bi fees. xaalis moom fekk nañ ko jàmm ak salaam kon neex na leneen lu dikk rek bénéfice la. indi rafet na de. rafet na trop moo génn ci julli gi waaw ak dantel bi. dantel bi mètre ñaata. koy jaay mètre 5000 waaw couleur bi. lii ñaata mètre mooy doy pour sañse. pour sañse 3 mètres rek ngay jënd 3 mètres. muy 15000. muy 15000. nga boole koog soie wala nga boole koog chiffon lourd nga xam ne moo koy dug lourd daal moom rafet na trop te sañse. nga yaakaar ne cherul ak jamono ji ni mu méttee. non fi mu toll nii pour l'instant nii cherul ci jamono ji daal ndax maanaam bu fekkoon ne jamono ji xaalis am na kii war nañ koo mën a jaay 8000 war naa mën a jar 8000 waaye nag ci tolluwaayu jamono ji moo tax ñu bëgg loo xam ne sii rek nit ñi daañu ci mën a sañse. mais il faut nga jiital ko ak choix de. waaw mënut a ñàkk ak choix boo ko jiitalee ak choix xaaral ma woon la génneel la benn rek nga xool boo ko duglu rek ak choix nga xool ni mu mel lii mooy choix bi. bii lay àndal. waaw bii lay àndal léegi boo jëlee choix bi. léegi nag lii mooy tissu bi lii mooy choix bi muy àndal nga def nii nga boole ko ak moom. nga xam ne waaw nii da ngay am li nga bëgg quoi. day rafet trop. biñ koy jiitalee moom tamit ñaata lay jar. moom ñu ngi koy jaay mètre 700. mais est-ce que bii ñu ngi koy jënd comme yéen ni ngeen ko imposé nii ci ne moo xew ak yooyu ñi ñaa ngi koy bëgg. waaw nit ñaa ngi koy bëgg bu baax ñu ngi koy jënd mi ngi dox lu baax ñu ngi koy jënd moom wax dëgg yàlla. à part dentelle bi lan mooy. à part dentelle bi choix perlage yi. gisoon sànq comme bi ngeen gisoon. soit ak dentelle unique bi. njëkk bi xaw a. njëkk bi génnoon. ak brode coton Autriche. ak gagnela ak bassin d'égypte choix. ak tissu góor yi. góor est-ce que moom li muy kii dina bëri góor yi damay gis jigéen ñi lañ gën a bëgg àdduna ak yooyu. waaw dëgg la ndax góor ñi daanaka bu ñu solee mbubu daanaka at ba atati rek daanaka ñoom seen kii ndax bu fekkee da ngaa am famille yor ay njaboot daanaka lu ci ëpp loo naroon a sol rek ñoom nga koy jox daal ndax ñooñu ñoo la ci gën a yey ndax góor moom wuti indi rek la am bu wuti indi nag daanaka dootu bëgg mbubu dootu bëgg daal. njaboot gi buñ solee rek mel na ne sol na njaboot gi buñ lekkee rek mel na ne lekk na. nga mën a wax ci Korité 2014. waaw moom day ñoo ngi ci sant yàlla bu baax nag
di ñaani nag ñu fekkee korite jàmm ak salaam di ñaani nag clients yi nga xam ne ñoo ñuy fekk fii nag ñuy suñuy clients yëpp ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ndax seen kéemtalaay kattan def nañ ko ci liñ man ci liñ jëndal nañ seen i xale jëndal nañ seen bopp kon nag loola ñu ngi leen ci sant di leen ci ñaanal korite déwén. ñu gisee situation marché bi dafa mel ne yéen a gën a nekk si jàmm ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw tali bi policier di leen dàq ak yooyu fii beneen ambiance moo fi am te ci même marché bi la loolu lan moo ko waral. waaw loolu moom li ko waral mooy maanaam tali bi gannaaw trottoir maanaam tali des koy aaye tali du pour jaayukaay bu dee ñi ci trottoir bi ñu ngi leen ciy bàyyi kenn dàqu leen mais ñi ci tali bi moom dañ leen di dàq ndax tali moom jaarukaay la oto fay jaar wala charrette wala ku sëf ay bagage kon kooku kenn amul droit teg fa sa bagage loolu moom mooy li ci nekk kon ñi ciy nekk moom nañ koy moytandiku ñi nekk ci trottoir bi ñu ngi ci trottoir bi ñu ngi seen jàmm kenn dàqu leen kon nun ñu nekk ci biir it dañoo nekk ci biir ñoom it ñu ngi leen di ñaanal nit buñ mënee am place ñu am ko comme niñ ko amee ñëpp nekk seen jàmm. mais est-ce que yéen ñi si biir nii sa classe yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd bi di jaay ñooñu du leen xaw a yàqal tuuti ku ñëw yam si biti ak tam ñooñu ñu gën a yombale. non waaw dëgg la parce que mbedd mi moom daanaka nit ñi léegi dañuy pirate da ngay jënd dàll original voyage dem andi sa dàll bu baax ñëw pirate ko di ko jaay dàll boo xam ne bokk par rapport ak original yi waaye nag clients yi nga xam ne ñoom ñoo xam lu baax sa genre gi xam nañ dàll yu baax daal parce que am na si ñoo xam ne dàll yu baax vraiment xam nañ fi dàll yu baax yi jaayee ñu dugg ci biir marché bi di jënd am ñoo xam ne mbedd mi duñ fi taxaw am ñoo xam ne loolu leen jaayee dàll ci mbedd mi duñ ko bëgg parce que xam nañ lu baax parce que dàll boo xam ne da nga koy sol ñaari fan mu gaaweeku am na ñoo xam ne duñ ko sol vraiment waaye nag yàqaluñu dara nag yàqaluñu dara ndax kenn ku ñu daal yaa ngi jël lii sa wërsëg waaw dëgg. lan mooy tendance su korité bi yan daal moo génn. waaw daal yi génn moom pour l'instant xam nga korité moom bu ñëwee korité moom ne xale parce que korité moom am na daalu xale am na daalu mag te am na daalu cristal yoo xam ne dafa génn comme genre bi escarpin bi am na escarpin dafa am cristal bu dijj bi mooy comme bii nii strass bii nii quoi mooy comme bi mu jëloon léegi loolu am na tamit bu xale bi comme mode bi dañ ci am quoi comme genre bi bii daalu xale la mais daalu xale bu njëkk dañ ko daan def boobu mais léegi tamit du am cristal waaw mais léegi tamit am na balari tamit yoo xam te ni tout ferme lay doon xale yi dañ koy jël di ko sañse yooyu tamit da ciy am quoi waaw. léegi lan moo tax cristal dafa génn léegi ci lépp lañ koy utiliser. waaw cristal moom dafa xew parce que fi mu nekk nii tailleur yi ak jaaykatu daal yi ak jaaykatu tissu yi ñëpp benn lañ parce que dañuy yëgandoo li xew parce que cristal fi mu ne nii léegi daanaka nit ñi dañ koy jël di ko taf parce que dañ koy taf comme bii nii per bi soo ko nii voilà comme bii fi mu nekk nii cristal bi léegi dañ koy jël taf ko ci tissu bi parce que léegi da ngay jënd sa jasner wala sa gañila wala dara nga jël cristal bi taf ko ci boole ko moom di ko jaay léegi noonu moo tax léegi dañuy kase couleur daal sa kase couleur léegi moo xew loolu moo tax affaire bi demee noonu. yii nii ñaata la xanaa war naa cher yi ànd ak cristal yu. waaw yii moom seer na moom waaye prix bi moom client yi bu ñëwee rek ñu defal leen affaire ak ñoom suñuy xarit lañ parce que fii moom. loolu ngeen di wax rek. non yéen suñu xarit ndax yéen bu ngeen ñëwee foo ñu defal leen affaire jaay leen lu yomb même am na biisu strass am na biis yoo xamante ni lépp am na fi moom xam nga daal fi moom vraiment yéen lañ fi. ñu ci takkatuñ or léegi di bijou rek la ñuy takk. waaw takkatuñ or parce que or bi léegi xam nga li ko def mooy. ñu agressé la waaw agressé bi dafa bëri te léegi réew mi moo tar crise mondiale bi lañ nekk da ngay takk sa or wala nga jënd ko lu seer nga génn ñu dagg ko wala nga génn fii ñu sàcc ko mu réer nga ñàkk léegi nag nit ñi dañ cee yeewu te parce que couleur yi la da ngay jënd bleu bic bleu turquoise rose festa mauve aubergine strass cristal leneen ak leneen xam nga mode yi dafa bëri te léegi jigéen ñi sa genre gi dañoo bëgg àdduna dañu bëgg luñ sol rek kas ko couleur léegi nag loolu te or mënul loolu léegi nag loolu moo tax affaire bi demee noonu léegi affaire bi parce que jamono moo modernisé daal yoo xam nga li ma la wax parce que yow ci baax yooyu ngay dox. lan ngay wax ni ci côté 2014 bi lan ngay souhaité ni. waa moom côté 2014 bi moom comme ni nga ko waxee moom ñi ngi sant di souhaité suñu clients yëpp suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi biir Touba ay Daara Musti ay lu mel ne ay Diourbel ak jugee fii nga xam ne ay Louga dañuy ñëw fi ay Ngumba Ngéwul ba Daara Jolof wax dëgg yàlla partenaires yi fu nekk dañ fay jógee fii ba boori Saloum dañuy jógee foofu di ñëw di jënd si kon ñu mënuñu leen a fay parce que lu baax lañ bëgg te saa su ne dañuy ñaan yàlla heure bu ñu ñëwee rek fekk fi liñ bëgg ñu di leen defal affaire. saa su côté bi amul xaalis ren. waaw ren moom xaw naa doy waar moom wax bëgg nañ ma Macky Sall mu yëngalaat bagage yi bu baax bàyyi gars yi nag gars yi génnee xaalis bi nag parce que gars yi nag nee ay audit ak audit moom moo tax ñu denc xaalis bi léegi nag na bàyyi yolomal affaire yi affaire bi dëgër parce que réew mi ñun ñoo ko bokk bu neexee day neex si ñëpp bu naqaree ci ñëpp ko yëg kon nag na solidarité jàppale nit ñi jàppale réew mi adduna bi mën a dox nit ñi am jàmm ndax Sénégal jàmm fi xaj te jàmm lañ xam kon nag na bàyyi yëpp bagage yi dox incha allah ñu déwén dàq gën a ren meneen année bu ñëw gën a neex
waaw ñu ngi leen di sant nag yéen tamit parce que vraiment télé bi télé la boo xam ne moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax dañ koy seetaan ci diaspora bi gars yi sama gars yi ne Europe sax dañuy woo di ma ko seetaan man mi guddi dama ko seetaan kon dañ ñaan yàlla seen télé bi nekk ay télé yéen ñi tamit ngeen dem ba dajeeg ndimbala sëñ bi ci barke sëñ Touba ci barke Cheikh Mountakha Bassirou sama sëriñ ñu ngi leen di sant bu baax nag suñu sëriñ Cheikh Mbacke Mbow. Cheikh Mbacke presque mën nañ ne bokk nga ci tailleur yi gën a ràññeeku fii ci marché Ocass bu Touba fête bu mel ne Korité buy jublu si yan yëg-yëg ngay am. Fête bi nag moom tey moom daa mel ni ni mu daan demee ren moom dafa mel ni dafa sooxe trop waaye comme ni mu demee nii moom dañ koy delloo lépp ci suñ borom rek ndaxte daan na gën a yëngatu bon heure bi daan na fekk ñu nekk si jalaw bu ñu xool événement bi dafa tardé ba daanaka mën naa ne la ci 10 jours yu mujj yi dañ commencé di gis yenn ñëw yi te li nga ci bëgg a def lépp doo ko def xam nga da nga obligé kon yu sew sewaan nii rek la ñuy génn bon xam nga ñun tailleur yi li ñu gën a dikkal dëgg mooy mbasin ak te ren lim dikk nii daanaka du suñ matière ndaxte ay soie la ñuy génnee comment adresse lii ni dentelle bi ak biceps yeeg yooyu déjà xam nga loolu comme ni tailleur daan doxee noonu bon dafa feeñ bu baax a baax suñu liggéey feeñ na ci daal. broderie bi moo leen gënal coupe simple. waaw loolu moo am na tailleur boo gis tey fi mu nekk nii boo ko waxoon loolu tamit loolu lay wax ndaxte broderie moo ci nga mën a gañe xaalis et puis xëy na moo gën a yàgg tamit waaye moom moo gën daal ci tailleur yi tailleur yëpp moo gën ci ñoom simple bi moom li muy gën a arrangé mooy commerçant yi mais boo ñëwee ci côté tailleur yi moom daamine bi moo leen gënal moom. est-ce que tamit waa xawuñu wàññi tuuti li ñu doon dépensé ci ay affaire ñaw ak yooyu. waaw boo seetloo ci jamono ji da xam nga leen nag jamono lay àndal mais jamono ji ñu toll nii dañoo gis ni que ni comme que bu xawee doy waar ba nga xam ne ni daa xaw a bees moo tax nit ñi tamit féetewaat beneen côté man xam naa loolu laal na ci ñàkk xaalis mais jamono ji xaw a doy waar ji laal na ci loolu moo tax xam naa mu demee nii. terewul am na ay quelques clients yoo xam ne nañ seen ñaw. waaw sant yàlla rek am na ñoo xam ne nii ñoom ba tey fañ nekkoon duñ fa jógee xam nga. am na ñoo xam ne ni ñoom ñu ngi foofu waaye am na ñoo xam ne ni ñoom duñ bàyyi fañ nekkoon ba tey ñu ngi fañ nekkoon moom duñ fi jóge dañ fay nekk ba tey waaw. yan dan mooy tendance su Korité bi dan moo génn. tendance nag maanaam xam nga nit ñi dañ naan tendance mais kenn ku nekk sa tendance fi mu nekk nii borom xartumam rek la gis borom vax bi vaxam rek la gis borom basin bi noonu la maam tendance kenn ku nekk ak tendance am la kenn ku nekk li nekk sa xol rek mooy sa tendance mais quant à lii moo génn lii la ñuy def nag nangam kenn ku nekk la nekk sa xol rek loolu mooy sa tendance nit ku nekk mooy tendance boobu. parce que loolu sax firndeel na ni léegi dafa mel ne dañoo deltuwaat ci ginnaaw comme année 60 yi vax xawoon nañ ko bàyyi ginnaaw léegi mais léegi vax da ngay gis que ni milieu yëpp lañ koy sol léegi. waaw ba tey loolu ma ngi dikk ci jamono ji fi mu toll noonu xam nga bu fekkee ni dem nañ ba nga xam ne nii nañ daan def noonu mënatuñ loola dañuy dellusiwaat li fi nekkaatoon ñu dem ko indiwaat mooy indiwaat lii rek ñàkkum xaalis bi doy na waar xam naa ni te sant yàlla rek lañ def daal. tey dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma parfois que ni tissu moo gën a yomb ñaw. loolu am na ndaxte wax fi mu nekk nii boo ko jëndee 6 000 boo koy ñëw da nga ci fay 10 000 waaw ndaxte wax bi fi mu nekk nii tissu bi li muy rafet nii nga jël tissu bi boo ko gàccee woon noonu di dem rek doo dem il faut que ñu sol ko ba pare nga doo ko mën a mu doog a mën a génn lu tissu bi rafet na looloo tax mu mën a kii. mais ak comme jamono ji ni méttee nga wax noonu est-ce que yéen a ngi ciy génn ak courant beeg seen employé yi ngeen di war a fay bu fekkee ñaw yi ñëwul noonu est-ce que di ngeen ci génn. waaw xam nga nag fi mu nekk nii bu ma la waxee ne la année yi ñu toll na ak année yi ñu mujj maanaam daanaka mën naa ne la nga ñëwoon te année yële ngay jël di defaat ci fi mu nekk nii ndaxte la newoon moom loolu amatul xanaa kay dañuy def leneen waaye fi mu nekk nii moom du gagné moo amatul daanaka ci ñëpp la nag maanaam moo koy xool di bu tailleur bi nekk Touba wala bi nekk fépp dama ko gis ci réew mi yëpp noonu laa gis ñu demee noonu la demee. lan ngay wax ci Korité 2014 bi kon. di ñaanal ñëpp nag di ñaanal ñëpp di sant bu baax di leen sant di sant yéen ñi ñëw teew di sant sama grand bu baax wax dëgg yàlla Modou Awa Balla Thiam sama grand la sama lépp la xam naa ne man bu may sant moom laa gën a mën a sant ndax damaa jàppale ci lu bëri dugal ma si lu bëri waaw di sant doomu aadama yëpp di sant sama jigéen Assou Mbaye Assou Ñaan Mbaye
waaw di leen sant yéen ñi tamit. jërë ngeen jëf mbokk yi loolu la ñu andiloon tey seen émission taaru jigéen ci préparation Korité 2014 bi ñu leen di sant di leen gërëm di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon di leen ndokkeel di leen baalu àq leen baal àq ci koor gi nga xamante ne ci la ñu génn di gërëm bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo Senweb TV alazhartouba.com den wax ngeen gën a abonné Senweb TV bi abonnement bi gratuit la te vidéo yi leen di proposé mu leen ko am fenn fu Senweb TV alazhartouba.com ñuy gërëm bu baax Mame Thierno Faye sëñ Soy bu Mbàkke ma Lamine Touré di leen dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf